yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu may ñu fekke woon ko daaw ba ren jii ñu dellu siwaat fekke si ko ci yërmande yàlla di ko sante yàlla bu baax a baax moom mi nu may fekke gi ak tal gi di nuyit Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla suñu borom dëgëral ab taxawaayam ca eggale ay naaram ci lislaam ak yéen ji mu am ci liggéey ko Serigne Touba nuyoo boobee nag ñoo ngi koy teg ci loxob Serigne Mouhamadul Bassirou Touré mi nga xam ne moom lañ fekk ci kër gi mu yelloo cër bi nga xam ne mooy taxawaay bis bi di bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko suñu borom fayal di nuyu Serigne Bassirou te di ko ñaanal yàlla suñu borom dëgëral ab taxawaayam yéen a ji mu am ci liggéeyal ko lislaam yéen a ji mu am ci liggéeyal ko maamam Serigne Touba suñu borom dëbb ko kàttan gum ko matale ba naal yeneen i naal yu baree bari ci daraje Serigne Touba ca eggale yépp ca ànd ko mboolem taalibe yi ci barke Cheikhul Khadim di ko siyaarit bu baax a baax ci bis bi di ñaanalit waajuru bu mag bi fi nekk suñu borom sàmm ko bàyyi ko moom ca bàyyi ko ak njabootam ba yéen yim am ci ñoom mu matal ko ci daraje Serigne Touba di nuyu mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii di sant nag bu baax Cheikh Mouhamadul Bassirou di indi nuyoo boo xam ne nag du sama nuyoo man dong waaye nuyoo koo bokkal Màkka Touré la ndax bokk yi ñëpp am yéene teew ci bis bi am yéene ànd kook yow mbokk moo ci gisutit xamees nañ ne ngànt rek moo ko gàllankoor waaye buñ sañoon bis bi yow lañ koy àndal ba mu mat sëkk ndax yaakaar naa ne mbokk yi kenn ku ne xam na sa diggante ak moom mën naa wax ne day mel ne rek ndawalu guddi kenn ku ne bu ko jëlee rek day defe ne moom rek la am lu waral loolu nag baaxuk Cheikh Mouhamadul Bassirou la ndax moom di suñu borom santaane ci bokk xam na ko ca ba mu ko xamee da koo jokk ba mu mat du tan xam lu benn mbokk yi sax duma wax ci meen mbaa ci dara rek waaye mbokki jullitam yépp laa mën a wax yàlla def na ci moom mu nekk nag nit ku yàlla may mu géeju ci xam-xam ci daraje Serigne Touba ba pare am ci laabiir xëyam ak ngontam lépp ci lislaam rek la xëyam am ngontam ci siraatal mustaqim rek la xëyam am ngontam ci liggéey Serigne Touba rek la ko jeexal kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu may ko ak wér may ko kattan gu mën a liggéeylee Serigne Touba nam ko gërëmee may ko kattan liggéey bii muy liggéey lislaam suñu borom may ko wér may ko kattan mu eggale ko ne ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala gërëmee di la nuyu lu baree di ñaan ci daraje Serigne Touba nag jataay bi yàlla nañ ko yàgg jataay yàggale ko fay fekkee ci barkeb Serigne Touba suñu borom dolli la wér dolli la xéewal yuy saawaan yuy baawaan ci barkeb Serigne Touba xam naa kàddu yi du mën a sori ndax moom sunu maam la sunu xarit la bis bi yàlla xam na ne sa jëmm waral mu fekku na fii waaye waxtu yor nañoo fekk génn kon nag ñoo ngi ñaan Touré suñu borom sàmm la di ñaan suñu borom mu may la wér di ñaan suñu borom mu kàttanal la ba yéene ji nga am ci liggéey lislaam yéene ji nga am ci jariñ ko jaami suñu borom yi suñu borom matale lañ lépp ci barkeb Serigne Touba sant nañ la bu baax a baax di tuub nag ci kàddu yi ndax xëj na kàddu yi bette na ba fan bëgg mu egg fa duñ fa mën a eggale ñu xam ne wax ji lu ci jub ñu santee ko yàlla mi nu bind lu ci xaw a manqué ñu jéggulu ko rek te xam ne ak tëleg wax rek la ñoo ngi ñaan ci daraje Serigne Touba daal lépp lu Seexul Xaddim di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale ndax kat man jàpp naa ne sët yi Serigne Touba doon ñaan ca digg sët yooyee gisuma kenn koo xam ne jiitu na la ca sët yi Serigne Touba doon ñaan ndax sëriñ bi amul lu dul jub ak jubal ca ñi la xam ñëpp ci jub ak jubal rek lañ la xam ñi la xam it xam nañ ne sa tànk ci siraatal mustaqim rek nga ko dëgg ñi la xam ñëpp xam nañ ne sa xëy ak sa ngont génnut mbindum Serigne Touba mi génnut ndigali yàlla yi ca loolu dong nag la ñuy doy ab sëriñ ca loolu suñu borom defal na la ko kon ñoo ngi ñaan ci daraje Serigne Touba li Serigne Touba di séddale yàlla ba la ci kenn ëppale Touré maa ngi jéggulu bu baax a baax di ñaan suñu borom képp ko fi teew suñu borom jéggal ko sa defal ko wér ba aaj ji fi waay indi suñu borom faj ko ci daraje Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Moxtaar jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di teg nuyoo bi ci loxol jëmm ji sell ji ñu dendal muy Serigne Bassirou Touré moom soxna Taahiratu moom Serigne Cheikh Abdoul Ahad borom bis bii di ñaan yàlla nañ ko màggal ay at yu baree bari xam naa mbokk mi fi mu daaneel rek daanaka foofu rek la wax ji jëm muy jëmm ji nga xamante ni tey dañoo daje ci këram ngir màggal maamam Cheikh Abdoul Ahad muy Serigne Bassirou Touré
ni ko mbokk mi waxe léegi rek muy nit ku baax. dañuy wax nag buñ nee diw baax na dañu naan ndax mbokk yaa ko wax, waaye buñ nee diw baax na ñu ne ndax mbokk yu baax yaa ko wax. ndokk ba say kaddu jiitu samay kaddu, ndax su Cheikh Mouhamadul Basir wootee màggalug maam Cheikh Abdou Lahad am ku yëkkate kaddu jógee Makka Touré, loolu warut a jaaxal kenn. loolu nag li muy firndeel rek mooy fonk gum fonk ay bokkam. maamam Sëñ Tuubaa daa waxoon ni man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn, man ngaa raw say bokk waaye boo leen négul saw doxin du rafet. waaw man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn, man ngaa raw say bokk waaye boo leen négul saw doxin du rafet. moom nag gën na ay bokkam waaye génnu leen, raw na leen waaye tamit nég na leen. loolu nag li muy firndeel mooy ci magam ji baax ji laa jóge léegi muy Sëriñ Fall Touré di taw baayam di Alaaji Seex Touré. li may wax chaque jour sëñ Basiru ñoo bokk bàyyi waaye mooy suñu sëriñ, ndax moo ñu gën a jege Cheikh Abdou Lahad, moo ñu gën a jege Sëñ Tuubaa. te loolu saa yu ñëwee, saa yoo ko gisee, saa yoo xoolee loolu rek ngay gis ci moom muy Sëñ Tuubaa. mag mu baax na damaa wax ni ma ba léeg-léeg nit ñi dañuy wax ju yàqu mooy diw bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du soppi aw toogaay. Sëñ Tuubaa toogluwul, dañoo wax ni diw bu Sëñ Tuubaa ñëwaatam du soppi aw doxin. waaye kon sëñ Basiru miit mën nañoo wax ni bu Sëriñ Tuubaa maamam ñëwaatam du soppi aw doxin, ndax wax nga ko léegi jàngale julli jaamu yàlla xamle lu baax rek ci la nekk. ñi ngi ñaan yàlla na yàgg ci barke bis bi, barke maamam Cheikh Abdou Lahad. noonu nga yëkkatee kaddu jóge Makka Touré, maanaam mboolem njabootug ma jaxate xari jang gépp benn baat bi la. démb rek am na ñu may woo ñoo xam ne ñoom ñëpp am yéene ñëw ziyaare ko ngir doxin mi mu doxin bokk gi mu bokk ci Sëriñ Tuubaa, ndax dafa neex lool nga am ku bokk ci Sëriñ Tuubaa ba pare di doxin wu rafet. li njëkk gën a neex rek mooy nga am koo xam ne mbokk moo xam ni daa bokk ci Sëriñ Tuubaa, waaye nag teg ca di doxin woo xamante ni doxinu ko bokk ci Sëriñ Tuubaa la. loolu nag moo dal bokkam yépp. damay faral di wax ni nag wërsëg ak ndomb ak tànk moo dëkkul fenn, waaye daa am loo xam nag dañ koy doon. moom nag lu mu baax doyut. soxna Taahiratu mi waajuram Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa doy na, waaye tamit Sëriñ Tuubaa daa doon lu kenn xamut. damay faral ni da wax ni daa gën waaye fekk na fi baax, guddi la waaye fekk na fi ay ker. kokki kër maamam wala ni nga ko waxee léegi mutt fa maamam rek doy na. Sëriñ Tuubaa wax na am na fukki doom ak ñeent ñëpp ay wàllu yu lañ. am caatam mooy Mor Penda moo jur Alaaji Seex Touré mu jur ko. ma jaxate xari jang maamam njàmbur gépp xamoon nañ ko, waaye kere bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa daa jël gàllaay yaag lépp suul ko dem fekk Sëriñ Tuubaa njaareem. ma jaxate xari jang moo jur soxna xëri ballaloo muy waaju Alaaji Seex Touré mi nga xamante ni moom mooy baayam. te it li waral li ci gën a yéeme mooy ma jaxate moom ba mu demee ci Sëriñ Tuubaa njaareem, Sëriñ Tuubaa da ko booleeg sëñ Mor Penda ne ko na lay toppatoo sa wàllu diine. ma jaxate jël doomam ju jigéen jox ko Mor Penda mu am soxna xëri ballaloo mi nga xamante ni mooy waaju Alaaji Seex Touré waajuram. waaye Sëriñ Basiru baax daa metti. foo dégg ñu ne diw daa baax wala diw daa am jom rek am na lu mu yëg ci baax ci mbaax rek la nekk. loolu moo waral nii màggal gi mel tey nii ci saalam bi yaakaar naa saa yoo fi ñëwee ajjuma gi bis yu nekk noonu lay mel, ndax nit ñi lu baax rek lañ bëgg, ci lu baax rek la ñuy wër. mu nekk nit ku baax, nit ku bëgg ay bokkam, nit ku bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yi, nit ku bëgg maamam Cheikh Abdou Lahad, waaye nit ku bëgg ci li ko ñëpp xamee muy xasida Sëriñ Tuubaa yi, xasida maamam Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa, xasida maamam Sëriñ Tuubaa. kon daal ñu ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na ko yàlla wéral ba màggal gi ñu koy def ay at yu baree bari xolub mbokk yëpp sedd na. di ñaan waajuram wi nga xamante ni tamit muy soxna Taahiratu yàlla suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp, di ci jiital Sëriñ Siidi ak i rakkam ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp. di ñaan yàlla nañ ko teewee déwén ànd ko ñun ñëpp. di siyaare sëñ Xaadim Jaw sëñ Mbay Jaxate moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ak bokk yi nga xam ne miin nañoo ànd ak ñoom ci salle bi. damay faral ne sëñ Basiru day jar nay fréquenté, ndax moom boo ko fréquenté ak moom dina la day dundal ak ruu di waxtaan ak yow di la dolli lu baree bari. ñu ngi ñaan yàlla nañ ko def ay at yu baree bari ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
ñi ngi jégglu bu baax a baax nag kàddu yi yéene ji moo ëpp rek lu ñu bëgg a wax ci moom xeeb ko ndax cofeel gu ñu am ci moom ak ni mu doone suñu xarit ñi ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sa yitte jépp na jublu faw ca lay waral bu bis pañ ci baa dóorus fa nit ña taxaw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak dund yombut lu yombul ëpp naa fooye lëf na ngay waxu yiw a koy diglee ko def ak a fas. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu nit ñi dee fàtte dee kay bëgg ci àdduna ji fabal sa xel tekke dee ak yàlla yow ta xalam bul soxla woo lëf ci duniyaa ji lu dul jëfi yiw ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam. fàttalik Sëriñ Mbay Jaxate ak yeeteeg Sëriñ Mbay Jaxate ak soññeeg Sëriñ Mbay Jaxate fi jamono toll soxla na ko ndax dafa mel ne lu bari lu doy amatul xam-xam bu doy amatul alal ju doy amatul doole ju doy amatul li nga xam ne mooy ci la nit ñi mucce ci am xel lay nekk ak xol. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku bëgg am jàmmi àdduna ak ju àllaaxira da ngay rafet njort da ngay muñ da ngay doylu ñett yooyu boo ko amee àddina du la mën a jot te yooyu alal mënu koo maye mbooloo mënu koo maye xam-xam mënu koo maye ndax da ngay dégg boroom xam-xam boo xam ne ñëpp dañuy wax ne dafa am xam-xam ba noppi bu doyluwul dafay wàcc lam xam lépp dem di wax lam xamul loolu dara gënu koy njaaxum. moo tax Sëriñ Mbay Jaxate ginnaaw Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci ay yitteem ci luñ ràññiku luñ xam mooy bëgg biri bindeef yépp yéwén fi biri bindeef yi yéwéne lu ci nekk la ko war a di yéwénal bàyyi na ko fi léeg-léeg nit karma ne ma Sëriñ Mbay Jaxate lu tax li muy wax day mel ne tey la koy wax waaye li muy tekki mooy dëgg moo dul soppiku dëgg du toxu dëgg du wàññiku ni meloon daaw noonu lay mel ni mu tolloon daaw noonu lay toll fa mu nekkoon daaw fa lay nekk kon Sëriñ Mbay Jaxate nag dafa wax lu leer daf ne Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul dal di wax ne koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi la may wax ndax mu làq ngërëm nag dafa nekk ci biir yëf yi nuroo léegi te bokkuñu dañoo bëri ndax teraanga ak sutura ak yërmande dafa mën nga fàggul ko kenn jeneen jëmm ak si yoo xam ne si ba liggéey ba sottee jëmm jooja mën naa ëppule ka tax ñu doon ko fàgg loolu mën naa feeñ ci teraanga mën naa feeñ ci yërmande mën naa feeñ sutura waaye Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu coow li bëri ak lu mu jaxasoo jërëjëf duñ ko wax ku jëfut moo tax Sëriñ Mbay Jaxate mu ne bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo bàyyil ku nekk ak jëfam jëf nag sa jëf dajale bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexee jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale ka tekki moo di ka baayam ak ndeyam di damoo da kay damoo ndeyam ak baayam du tekki fi te donte àdduna jëpp lay xëy jëfal bu mu tee ngay kër-këri yàlla yow faaw ak sa doole jile Sëriñ Mbay Jaxate nee na jëfay des ak nit ci bàmmeelam bu ñëpp demee te moo ko fay jëriñit dàkkul ko jëpp mbugal Sëriñ Mbay Jaxate nee na boroomi yëf dana tàggoog ay yëfam bu rafet boroomi jëf nag du tàggoog ay jëfam fu mu jëm moo tax sëriñ bu mag bi daana wax mag ñi ne leen na ngeen jëf te jëf lu rafet loo jëf boo duggee sa bàmmeel da nga ko ca fekk wala mu fekk la ca sëriñ bu mag nee na ku la fa fekk di la dimbale na la leer ne ay jëfam la lay dimbalee kon li nga man bu ci ne kenn moo tax Sëriñ Mbay Jaxate ne la bul soxla woo lëf ci duniyaa ji lu dul jëfi yiw ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam soobul ngirum aljana yi waaxoo ka lagga ka daw ba tàbbi aljanna biir ak bitti door a taxaw loo man di dégg gi gis tey jii ci luy niru mbég te tàbbi woo ko bu wér am ndog la kat na nga daw Sëriñ Mbay Jaxate nee na doo xam ka lay xala gën doo xam ka ngay xala gën te tàbbi boo ko bu wér loo jëf-jëfit bu ko naw njagam dangaa jëf-jëf yow mii ba naw la nga jëf saytaane jëf na lu kenn dul jëf te mujj na bew xam-xam bu rëy ak alal ak jaamu yàlla gu rëy ak jaglu ak siiwu tur yii yëpp tax ci la raw Sëriñ Mbay Jaxate nee na Xaaroona alkuna ak koomam yu rëy ya mu yor Firawna alkuna ak mbooloo mu rëy mu ko ëw te donte ay koom ak yi mbooloo da lay tax a gën Xaaroona gën ñëpp ak Firawna yeewoo leen ndaw Sëriñ Mbay Jaxate nee na
fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soowe tey boo saytu woon lépp itam dee nangu kooti ci yow loo saytu yow mi le ak koo saytu dee dana xëy bis nangu loolu le ak kookee nga des ne firéw sëriñ Bay Jaxate ngi wax de te maa ngi lay bëgg dénk bu wér bul gis sa kem yi lay neexal ba tax nga kejaw sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lay dawal ak raamal di sàkku sa mbég boo dee dañuy romb sa xëbroo ko dox ci sa kaw bul ñeeka mbooloo ma wër muy xaqtaay ak ree ngir lee mu wéet ak paxam rek ak jëfam ne selaw sëriñ Bay Jaxate nee na bul jóg di waxtaani bul jàmbat ku gëj fi sa kër saytaane mi ngi nekk ci mbooloo la ëppee ndax da ciy man lu bëri ndax da nga cay gis loo xam ne mën naa am yow doo nga koy gis yàlla wuññi ci suturu nit ba wan la ko saytaane boo demee loolee dong lay wax loo danaan la yow da nga gisoon la sëñ Bas defoon naa ngi ci dégg nga te lu baax dafa jafe ndax moo am njariñ lu bon dafa yomb fi mu ne sëñ Bas mii lii muy kër-këri ci alxuraan ji nekk ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi ñëpp xam ko ci fi mu ne ak farloom mënta doy ndax fi mu ne tey jii li nga koy dégg ci xasida yi di ko dégg sëñ Tuubaa lépp boo déggoon ñu ne Bas day naan wala dara foo ko séenati loola képp mooy présenté wu ci yow matadi doomu aadama ngoog lenn lu baaxam dootoo ko gis lii nga dégg daal ci lu bon te gisoo ko sax loolu foo ko gisati rek moom la saytaane yi indi teg ko ci sa kanam kon xam ngeen ne lu baax yombul waaye nag ci nit ñi la jafe ndax yàlla ak sëriñ bi ñoom ndax sëñ Bay Jaxate day wax ne sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëri xol moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam ku wax mu dégg ku fas pas mu yëg la nga fas ku def mu gis la nga def ku jóg mu xam fa nga jëm koo gis mu jóg ngir xaloo koo nax bàyyil ba mu dem buy dem di xam ne ka dee faa nax du kii du kokam kon doomu aadama moo jafee jëfalanteel ndax léeg-léeg nga jëm ak moom ci aw yiw sax mu gise ko neneen wala mu dégg ko neen waaye loolu amul ci suñu borom waaye yitte woo yàlla ji nag moo jafe waaye sëñ Bay Jaxate nee na yàllaa di mbër ku ko def mbër nag mu def la mbërëm musal la ci jël biir ak biti saytu sa mbir nit ñi matuñu xàmmeewuñu xamuñu mënuñu yàlla moo xam matal xam ne man xam naa ne dañ doon ubbi rek bu soobee yàlla fële ji yenn incha allahu loolu lépp dana gën a baax rek yàlla nañ ko fekkewaat te gën koo jekku ci dërëjey Sëriñ Tuubaa lam la waxoon ca départ ba rek sa yitte yëpp na jublu faw ca lay waral bu bis penc ba doo rus fa ñëpp taxaw defe naa ne xëy mii ak lii ñu ko tàmbalee te daa ko def te yàlla mayaat ñu fekk ñu ko yaakaar naa ne bokkul ci li ñuy rusloo bu ëllëgee ca kanam mbooloo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa kanam ama yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul dal di wax ne koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi la may wax ndax mu làq ngërëm nag dafa nekk ci biir yëf yi nuroo léegi te bokkuñu dañoo bëri ndax teraanga ak sutura ak yërmande dafa mën nga fàggul ko kenn jeneen jëmmu ak si yoo xam ne si ba liggéey ba sottee jëmmu jooja mën naa ëppule ka tax ñu doon ko fàgg loolu mën naa feeñ ci ci teraanga mën naa feeñ ci yërmande mën naa feeñ sutura waaye sëriñ Bay Jaxate nee na lu coow li bëri ak lu mu jaxasoo jërëjëf duñ ko wax ku jëfut moo tax sëriñ Bay Jaxate mu ne bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo bàyyil ku nekk ak jëfam jëf nag sa jëf dajale bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexee jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale ka tekki moo di ka baayam ak ndeyam di damoo da kay damoo ndeyam ak baayam du tekki fi te donte adduna jëpp lay xëy jëfal bu mu tee ngay kër-këri yàlla yow faaw ak sa doole jile sëriñ Bay Jaxate nee na jëfay des ak nit ci bàmmeelam bu ñëpp demee te moo ko fay jariñit dàkkul ko jëpp mbugal sëriñ Bay Jaxate nee na boroomi yëf dana tàggoog ay yëfam bu rafet boroomi jëf nag du tàggoog ay jëfam fu mu jëm moo tax sëriñ bu mag bi daana wax mag ñi ne leen na ngeen jëf te jëf lu rafet loo jëf boo duggee sa bàmmeel da nga ko ca fekk wala mu fekk la ca sëriñ bu mag nee na ku la fa fekk di la dimbale na la leer ne ay jëfam la lay dimbalee kon li nga man bu ci ne kenn moo tax sëriñ Bay Jaxate ne la bul soxla woo lëf ci duniyaa ji lu dul jëfi yiw ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam soobul ngirum aljana yi waaxoo ka lagga ka daw ba tàbbi aljanna biir ak bitti door a taxaw loo man di dégg ak gis tey jii ci luy niru mbég te tàbbi woo ko bu wér am ndog la kat na nga daw sëriñ Bay Jaxate nee na doo xam ka lay xala gën doo xam ka ngay xala gën te tàbbi boo ko bu wér loo jëf-jëfit bu ko naw njagam dangaa jëf yow mii ba naw la nga jëf saytaane jëf na lu kenn dul jëf te mujj na bew xam-xam bu rëy ak alal ak jaamu yàlla gu rëy
ak jaglu ak siiwu tur yii yëpp tax ci la raw sëriñ Bay Jaxate nee na Xaaroona alkuna ak koomam yu rëy ya mu yor Firawna alkuna ak mbooloo mu rëy mu ko ëw te donte ay koom ak yi mbooloo da lay tax a gën Xaaroona gën ñëpp ak Firawna yeewoo leen ndaw sëriñ Bay Jaxate nee na fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sooy tey boo saytu woon lépp itam dee nangu kooti ci yow loo saytu yow mi le ak koo saytu dee dana xëy bis nangu loolale ak kookee nga des ne firaw sëriñ Bay Jaxate ngi wax de te maa ngi lay bëgg dénk bu wér bul gis sa kem yi lay neexal ba tax nga kejaw sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lay dawal ak a raamal di sàkku sa mbég boo dee dañuy romb sa xëbroo ko dox ci sa kaw bul ñeeka mbooloo ma wër muy xaq taay ak a ree ngir lee mu wéet ak paxam rek ak jëfam ne selaw sëriñ Bay Jaxate nee na bul jóg di waxtaani bul jàmbat ku gëj fi sa kër seytaane mi ngi nekk ci mbooloo la ëppee ndax da ciy man lu bari ndax da nga cay gis loo xam ne mën naa am yow doo nga koy gis yàlla wuññi ci suturu nit ba wan la ko seytaane boo demee loolee dong lay wax loo danaan la yow da nga gisoon la sëñ Bas defoon naa ngi ci dégg nga te lu baax dafa jafe ndax moo am njariñ lu bon dafa yomb fi mu ne sëñ Bas mii lii muy kër-këri ci alxuraan ji nekk ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi ñëpp xam ko ci fi mu ne ak farloom mënta doy ndax fi mu ne tey jii li nga koy dégg ci xasida yi di ko dégg sëñ Tuubaa lépp boo déggoon ñu ne Bas day naan wala dara foo ko séenati loola képp mooy présenté wu ci yow matadi doomu aadama ngoog lenn lu baaxam dootoo ko gis lii nga dégg daal ci lu bon te gisoo ko sax loolu foo ko gisati rek moom la saytaane yi indi teg ko ci sa kanam kon xam ngeen ne lu baax yombul waaye nag ci nit ñi la jafe ndax yàlla ak sëriñ bi ñoom ndax sëñ Bay Jaxate day wax ne sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëri xol moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam ku wax mu dégg ku fas pas mu yëg la nga fas ku def mu gis la nga def ku jóg mu xam fa nga jëm koo gis mu jóg ngir xaloo koo nax bàyyil ba mu dem buy dem di xam ne ka dee faa nax du kii du kokam kon doomu aadama moo jafee jëfalanteel ndax léeg-léeg nga jëm ak moom ci aw yiw sax mu gise ko neneen wala mu dégg ko neen waaye loolu amul ci suñu borom waaye yitte woo yàlla ji nag moo jafe waaye sëñ Bay Jaxate nee na yàllaa di mbër ku ko def mbër nag mu def la mbërëm musal la ci jël biir ak biti saytu sa mbir nit ñi matuñu xàmmeewuñu xamuñu mënuñu yàlla moo xam matal xammee man xam naa ne dañ doon ubbi rek bu soobee yàlla fi la ji yenn insha allahu loolu lépp dana gën a baax rek yàlla nañ ko fekkewaat te gën koo jekku ci dërëjey Sëriñ Tuubaa lam la waxoon ca départ ba rek sa yitte jëpp na jublu faw ca lay waral bu bis penc ba doo rus fa ñëpp taxaw defe naa ne xëy mii ak lii ñu ko tàmbalee te daa ko def te yàlla mayaat ñu fekk ñu ko yaakaar naa ne bokkul ci li ñuy rusloo bu ëllëgee ca kanam mbooloo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa kanam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëñ Basiru ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne seen tur ak seen sant di am mbégte lool daje feeg yéen ci bis bi di bisu jàmbaari lislaam ji muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw fi tey ci turu taalibe sëñ Touba boo xam ne bii dañ cee fekkoon wayjur yi sunuy maam ak sunuy maamaat nu am mbégte lool nag fekk sunu sëriñ bii di sëñ Basiru Touré waaye di mbokk it ci nun taxawal lu mel nii bisu jàmbaar ji ñëpp foo dem ci dëkk bi danga ko fa taxawal ci njaboot gi waaye mu ñëw fii ci këram bi taxawal ko nu daje feek mbooleem mbokk yi fi dajel yëpp ak sëñ Jaw mi doon waxtaanu wu neex wi nga xam ne waxtaanu sëñ Mbay Jaxate la sëñ Mbay Jaxate moom nga xam ne kenn la ci njabootu sëñ Tuubaa nu la yeeg waxtaan woowu mu wax fi loo xam ne lii sedd na xol te ku ko dégg itam dana la daggi dana la delloo itam ci sa borom delloo la ci ak taalibe parce que sëñ Mbay Jaxate loolu la lay def da lay delloo ci sa borom delloo ci ak taalibe kon sëñ Basiru dafa naa ne jataay bi jataay yu mbégte la noonu nag dañ ciy am ak cant ndax bi nga nekkee bokkee ci sëñ Touba ñoo xam ni nga ci demee jërul di ñu di ko wax ñun ñu fi nekk ñëpp xam nañ ko waaye nag bokkaat ak sunu maam ja
sëñ ma jaxate xari jeng nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk muy loo xam ne lii itam yow dox nga ci cër bu rëy def ci li nga ci war a def yëpp ci bokk googu rien que sëñ Tuubaa mooy sa maam bu la neexoon da ngay toog fee ne man ab sëriñ laa sëñ Tuubaa sama maam waaye teewul kër ma jaxate taxawaay bi nga ci taxaw yëpp noonu sunu xol sedd na ci lool njaboot gi waaye loolu lépp nag dañ koy wax la sa maam ja waxoon rek sëñ Abdou Khadir Lo dadaa wax ne waccit mi jur soxna Fatma mooy bàjjanam waaye sëñ Cheikh loolu lépp jaay nañ ko jëndee ak taalibe waaye itam soxna Xari Balla moom la ma jaxate jur mbokk Abdou Khadir ma jur benn baay waaye loolu lépp jaay nañ ko jëndee ak taalibe tey loolu dañuy ñaan nag nga nangul na ko te boole nu ci te ñu bokk ci njabootu sëñ Touba sëñ Blaat mi ñuy waxtaane tey nag moom day kenn ci njabootu sëñ Touba gi sëñ Touba njaboot gi ñëpp ay kaafteef lañu waaye sëñ Blaat kenn la ci moom itam koo xam ne kii indi na ci loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët man nag sama waajur sëñ Abdou Khadir moom da doon tëriñam di wala réem nga xam ne bu ma saan ñëw njàmbur moom lay jëkk a woolu lam fay wax ak lam fay def yëpp di ko defloo mook sëñ Mat Lo ma jaxate mi topp ci moom ñoo ko nekkaloon njàmbur sëñ Abdou Khadir Lo ak sëñ Mat Lo ma jaxate kon yaakaar nañ ne bu ñu toogee fii tey di wax ci njabootuk sëñ ma jaxate ñu ñuy dégg ñëpp daañu xam ne li ñuy wax yëpp noonu rek la demee ndax njabootu sëñ ma jaxate bu ñuy dee wax ci kër sëñ Abdou Lahat war nañ faa wax ndax loolu yàgg na sëñ Abdou Lahat moo ko defoon ci ñoom kon xam naa ne li ñuy wax rek mooy bis baa ngi nii di bisu sëñ Abdou Lahat nu ñëw fii ci kër sëñ Bassirou Touré mu taxaw fi taxawaay bu rafet ànd ak taalibe yi ak ñëpp rek ñi fi nekk ñëpp du wax ay bokk sax ñun ñëpp ay taalibe lan rek nan wax taalibe yi rek ndax taalibe gi ci la lépp ne ak taalibe li ci ne ku ko xamoon dëgg-dëgg da nga ko jàppaat ak sa fukki loxo téye ko ndax sëñ Tuubaa li baax ci jamono ñeenti téeméeri at yii nu nekk li ci baax lépp yàlla suñu borom la ko teg loolu ci mag ci loxoom la ko teg ci mag ñu leer laa ko jëlee muy loo xam ne li kenn mënu ko weddi ndax li la koy xamal jamono laa la wax waxuma Touba waxuma Sénégal mais nun ñuy dox di génn bitim réew boo demee ba Sapon tubaab yaa nga fa di jàng ay xasaayit di am jàkkay sëñ Touba loolu moo lay wal ne kon jamono bépp mi ngi ci loxoom boo demee Amérique gi nii am nañ fa bis boo xam ne bii bu nu jógee tubaab yi ñoo ni escorté di jàng lu ñuy wax ñu di ko wax ba nu yegg fa nu jëm loolu mooy wane ne sëñ Touba li baax ci jamono ci loxoom lañ ko teg kon daal dañuy sant yàlla di gërëm sëñ Bass di la ñaanal bis bii nga yàgg koo taxaw fekke ko ay ati at te nu ànd ko ak yow ak mboolem taalibe ak jullit ñi waaye itam nag di la ñaanal yoon wii nga jaar ak taxaw bii nga taxaw ba waxuma la Sénégal waaye bitim réew sax dañ lay laaj loolu yàlla lafal la ci cat te may la fanu gudd te gën a yokk sam xel yokk sa xam-xam bi sax mi ngi fi moom daanaka jërul ñaan yokku ndax dana yokku waaye nan la ñaanal wér ak fanu gudd ak i xéewal te nu ànd ko yow san nañu bu baax a baax daal san nañu waaw loolu mooy li ma la wax ci sëñ Abdou Lahat ak njabootu sëñ ma jaxate xari jeng maanaam maam Astaloo mi nga xam ne sëñ ma jaxate xari jeng moo ko jur bokk sama baay benn baay sëñ Abdou Lahat yor na ko dégg naa sax am nañu bant waaw boo dafa dundul kon loolu moo la wone kër gi sunu kër mag ñi xamoon nañ ko muy sëñ Abdou Khadir sëñ Mat Lo boo gisee Mbay Lo mi nekk Amérique mu joxoon ko sëñ Abdou Lahat mu nekkoon ci moom sëñ Abdou Lahat di doon koo fonkoon ndax li mu jóge ci sëñ Mat Lo loolu ma nga fee Amérique noonu koy ñaanal yàlla defal ko aw yiw ak jàmm te delloosaat ko ci jàmm ndax suñu rakk la te nit ku baax la noonu la ñuy ñaanal nag mbooleem ñi nga bokkal sëñ Abdou Lahat tàmbale ko sëñ Sidi ba ki ci gën a nekk ndaw ñoom itam yàlla gën a dëgëral seen taxawaay gën leen a may fanu gudd noonu lañ koy ñaanale ki fi nekk xalifa sëñ Touba muy Cheikh Mountakha Mbacké ak mboolem ñabatuk sëñ Touba gi yàlla bàyyi leen fii te li ñu naanal liggéey lislaam ci toolu sëñ Touba lépp ñu def ci lu kawe seen njort te yow itam nag ñu ànd ko ak yow ñu ànd ko ak yow ñoom ñu ànd ak yow ñu ànd ak yow parce que yow suñu buntu nga sëñ Touba ndax nit ki bu fekkee ne bii dañuy wax ne maamam sëñ ma jaxatee ko jur man sama baay sëñ ma jaxate jur ko kon loolu lu kii la sa waajur itam dinaa ci wax muy Alaaji Cheikh Touré Alaaji Cheikh Touré kenn la woon ci njabootu sëñ ma jaxate xari jeng di doomi sëñ Mor Touré kenn xamul woon lu mu doonoon ñi nañu wàllu la kenn xamul daal lu mu doon waaye nit la woon koo xam ne kii ku gis sa taxawaay bi ñu ne sëñ Mor Touré sa maam xam sëñ Mor Touré
loolu du ko jaaxal ndax sëñ Mor Touré dafa taxawoon ci lislaam taxaw ci jaamu yàlla taxaw ci yoo xam ne nit ñi sax da leen a jaaxaloon kon Alaaji Cheikh Touré mi nga xam ne itam mooy sa waajur itam noonu la meloon nekk nit koo xam ne ku baax koo xam ne ki ak taalibe rek ko ñoroon koo xam ne ki lu mu am jeexal na ko sëñ Touba ak i bokkam man mii képp jaar nañu foo xam ne fii ci laa xamee ne Alaaji Cheikh Touré jënn jëmale booba xale laa 20 ans la am 22 ans di takki soxna ñëw ci moom def mii tey sama njëkki ma ñëw mu ne ma da ngay dem Kaolack fa ki may teg Kaolack la ne mu ne ma oto 404 bu bees tat boo xam ne bii da nga ma da koy door a wàccee booba 404 mooy 4x4 yi tey 404 boobu mooy 4x4 yi tey ndax loolu yàgg na mu jël ko sarse ko mboolem lu ñu war a yóbbu ci kuy doxi ngoro ba mu fees mu ne ma yóbbaaleen lii oto bii nag fekk sa soxla jeexul ñëwal ci ko xam ne sa rakk la loolu mooy wane kooku ni mu bëggee woon mbokk ak ni mu jàppe woon ak mbokk loolu ab leçon la ci noonu ku mel ne moom daanaka da ngay wax ne boo ko seet da nga wax ne amatul ci jamono ndax ñoom ni ñu meloon seetuñu alal seetuñu dara mbokk gi taxaw dëgër ñëpp am ndax xale bu tuuti am 20 ans nga dimbalee ko noonu taxawoo ko noonu loolu yombul laala nit ñi defatuñu loolu sax léegi kon fa tabaarakalla sëñ Bass wax ji gudd na lool waaye yéene ji rek la waaye ñoo ngi lay ñaanal delluwaat ci ñaan gi yàlla taxawu la yàlla wéral la yàlla sàmm la ba fi nga bëgg a yegg ci lislaam sa toolu maam sëñ Touba nga def ci li nga bëgg a def lépp ba dolliwaat ci leneen say njabootam fekk la ci loolu def ko te nu ànd ko yow kon ñi ngi sant ñëpp di nuyu nag sunu sang bu baax bi ci biir muy soxna Tayratu Mbakke noo ngi koy nuyu di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool ànd ak yow sa wet nii ndax ndey itam wéttal la te sunu borom mën na ko te jataay bii buñ ko ñaanee yàlla mën nañu koo defal kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام أديتي مخجلة كل الملك كان مناسها وأقصاه الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله يا مكرم الضيف جهرا كان أو سارا يا ماحيا القديم من قبل أو سارا يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماهيا عن خديم من قبل أو سارا ناداك في البار بعد البار خادمكم واليوم قتلوا بالله مقتارا أكرمت بقراء أمن وتكريمة فاس عن جملة لسوى يستارا خليتها عن سوى رضوان قبل كما خليتها بالمنادارين مبرارا خليتها عن سوى رضوان قبل كما عليت بالمنادارين مبرارا بك انتهى سيره لله مرتديا أنكم وقد عاس أنوارا وأسرارا أمنته من سقاي فايسا أبدا
قلا وحبا لكم لا يدخل النار نال المنى ما شفى ما بعده قدر من مسري منه عند البيار دينارا نال المنى ما شفى ما بعده قدر من مسري منه عند البيار دينارا من مسر الله قيس التعبدا كما له قاد ما يهوى أوتارا ولا لحين بياس منه منصرفا وكل ما فيه دور دب أوتارا لخير ينتهي إبليس في أبد كفاه ربك تخمينا وقدارا أنت النبي رسول المستوى لمن صلى عليك الذي تفضيل خدارا أنت النبي رسول المصطفى لمن صلى عليك الذي تفضيل خدارا أنت النبي رسول المصطفى لمن صلى عليك الذي تفضيل خدارا